salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen wax dal leen ak jàmm ci seen émission sunu yaakaar ni ñu baaxoo di ko def ci suñu ay émission sunu yaakaar donc dañuy wéy rek li nga xam ne moom lañu tàmbali woon jukki ci histoire waa bànni Israël waaye ñu tolloon ci fu am solo mooy fi nga xam ne gannaaw bi ñu génnee réew Misra te nekk moom seen bopp ndax dañ nekkoon ci buubu njaam yàlla def Moussa nekk seen njiit te yàlla nag di jox Moussa ay ndigal ay tegtal ngir naka la ñu war a dundee waaye gis nañu ci suñu jukki bi yu mujj yi sax laay wax naka la ñu nekkee di yàlla di wax ak ñoom di leen wax ni nga xamante ni noonu la bëggee ñu Moussa sañcal ko ab dëkkuwaay ci seen biir maanaam kër gu yàlla ci biir bànni Israël mooy ndigal li yàlla njëkk joxe ngir ñu sañcal ko ab kër nu muy nekkee seen biir ñu gis ni yàlla daf ko waxoon joxe ay précision yu leer jox Moussa sax wan ko misaal ci kaw tund wa wan ko fa misaal bu nga xamante ni maanaam plan wala exemplaire bu nga xamante ni noonu la xayma màggalukaay bi yàlla bëggoon ñu sañcal ko mel kon tey nañu wéel ci suñu jukki ñaar fukk ak juróom-ñett te di leen wax ni bëgg nañu lool ci li ngeen ñuy topp te di ñu yónnee seeni ay laaj ni ngeen baaxoo di ko def rek ku ci am laaj mën nga ñu ko yónnee ci suñu numéro bii ngeen di gis te am na WhatsApp bu la neexee ngeen yónnee ñu ci laaj te dinañ leen ci indil ay tontu kon ñu wéel ci suñu jukki ñaar fukk ak juróom-ñett mu ni yow nag seppil ci bànni Israël sa mag Aaruna moom ak doomam yu góor te woo leen fi yow ñu doon samay sarxalkat ñooñoo di Aaruna ak doomam yu góor yi di Nadab Abiyu Elesaar ak Itamar mu teg ci ni sàkkal sa mag Aaruna ay yére yu sell te mu màndargaal cër yi ci wàllu daraja muy teranga bu saxal yelloo mu tegaat ci ni yàlla mooy wax ba léegi dangay sant mboolem xarañ te muy ñu ma seddeel xel mu xarañ ñu defar yérey Aaruna ba fal ko muy sama sarxalkat man aji sax ji yére ya ñu koy defaral nag lii la kiiraayal dënn ak ab xar sànni ak ab fexya ak mbubb mu gudd mu ñu ràbb ak kaala ak laxasaay nañu defaral sa mag Aaruna ak doomam yu góor yére yu sell ngir ñu dima saraxal nañu jëfandikoo wurus ak wëñ gu am baxa te laal violet ak wëñ gu xewar ak gu xonq cur ak wëñ gu ëccu ba sew nañu ràbb seen xar sànni ma ak wëñ wurus ga gu ànd ak bu baxa laal violet ak wëñ gu xewar ak gu xonq cur ak wëñ gu ëccu ba sew ñu ñawaale ko ak ay nataal day am ñaari ngàll yu ca taq ñu faste ñu wusi nekk sa ñaari catu xar sànni ma ngànnaay lañuy defaral muy tege sa kaw des koy nirooleeg moom ñaw ko ca ñuy benn te di wëñu wurus ak wëñ gu baxa laal yolet ak wëñ gu xewar ak gu xonq cur ak wëñ gu ëccu ba sew jëlal ñaari peri onyx nga nas sa turi doomi Israël yu góor yi juróom benn tur ci benn per juróom benn tur ya sa des beneen per ba tur ya tegloo nañu toppante ci juddu dangay sant ab liggéeykat bu farewoo mbindub doj mu ñaasal la turi doomi Israël yu góor ca kaw ñaari per ya mu mel ni ñuy nasee xàmmikaay yi ñuy torloote feggukaay yi ko ñaas di wurus tàppal ñaari per ya ca kaw ngalli xar sànni ma per ya di buutu bànni Israël noonu Aarona di gàddu seeni tur ci mbaggam te di fàttale ne moo leen di wuutu fa sama kanam man aji sax ji sàkkal ay njàngukaay wurus ak ñaari caqi wurus ngalam wu ci nekk raw nuy bunt ba noppi taqale njàngukaay ya caq yooyu ñu raw gannaaw loolu sàkkal kiiraayu àtte bay tegu ci dënn ñawal ci ay nataal yu niroog yu xar sànni ma te ràbb ko wëñu wurus ak wëñ gu baxa laal yolet ak wëñ gu xewar ak gu xonq cur ak wëñ gu ëccu ba sew des koy lem ba ñeenti wet ya yem kepp janoo ñaar
ñaar guddaay ba di ngarale baaraamu déy ak digg yaatuwaay ba di ngarale baaraamu déy ak digg na nga wee ay per sa kaw kiiraayal dënn ba def ko ñetti langi per lang jiitu peru sarduwaan ak peru tasop ak peru escarbukal moo cay nekk. mu tegaat se ne ñaareelu lang ba di peru émeraude peru safir ak peru jama ñetteelu lang ga di peru yasen peru agat ak peru améthyste ñeenteelu lang ga di peru chrysolite peru onyxé ak peru jaspe te bu ci nekk des koy feggee njàngukaayu wurus. per yaak turi doomi Israël ñooy tolloo ab lim muy 12 na tur ya toll des ko koy ñaas ni xàmmikukaayu torlu ku nekk ak turam ba fukki giir yeeg ñaar daj. nanga sàkkal kiiraayal dënn ba ñaari caqi wurusu ngalam yu say tege rawuñu ci ay buum ak ñaari jaaroy wurus yu ñuy takk sa ñaari cati kiiraayal dënn ba ca kaw te nga teg ñaari buumi wurus ya te ñaari jaaro ya sa cati kiiraay la ba noppi takk yeneen ñaari cati buumi wurus ya sa ñaari njaxukaay ya sa ngaldi xar sànni ma ca kanam sàkkal ko it ñaari jaaroy wurus yu ñuy takkee ca ñaari cati kiiraay la sa suuf fa féete biir tey tafu ca xar sànni ma nga sàkkalaat ko yeneen ñaari jaaroy wurus yooy takk ca kanam xar sànni ma ca kaw ñaari ngàll ya te bu ci nekk suufe sa sof ba te tiim ngañaayu xar sànni ma kiiraayal dënn ba des koy téye buum gu sew gu baxa laal yoret buum guy lëkkale jaaroy kiiraay laak jaaroy xar sànni ma su ko defee kiiraay la day dëkkee tiim ngànnaay la te du teqalikook xar sànni ma Aarona nag di tegoo tuuri bànni Israël sa kiiraayu àtte bay tegu ci dënnam mu ne ñàpp sa xolu Aarona sa yuy dugg ci bërëb bu sell bi noonu lees di fàttalee ne moo leen di wottu fa sama kanam man aji sax ji. yàlla wéy ba tey di wax ak Muusa ne ko ci biir kiraayu àtte bi ngay yeb jumtukaayu àtte yooyu di urim ak tumin ngir ñu ne ñàpp ca kanamu Aarona saa suy taxawi ci sama kanam. noonu la Aarona di dikkee gàddu jumtukaay àttey bànni Israël mu ne ñàpp ca xolam saa suy taxaw ci sama kanam. feex ya ba sa xar sànni muy may teg fekk ko lépp di lu baxam laal yolet na baatu feex ya ba nekk sa digg ba baat ba day am womm ñu ràbb ba mu daj mel ni baatu mbubum xare su ko defee du xottiku takkal sa womb ba suuf feex ya ba ay doomi grenade yu ñu defaree bu ci nekk weñ gu baxam laal yolet ak weñ gu xewar ak gu xonq cur wërale ko womb ba te doxale ay joolooli yu wurus ci diggante doomi grenade ya ba mu daj ab joolooli bu wurus daj nekk ni ab doomu grenade topp ci joolooli bu wurus topp ca doomu grenade topp ca ba womb ba faf daj naka Aarona sol bu nekkee sa liggéeyam saraxlekatam su ko defee coow di jibee ba buy teewi ci sama kanam man aji sax ji ci biir bërëb bu sell ba mbaa mu di ci génn te du dee. mu tegaat ci ne jëlal dogu wurus ngalam wu tel nga ñaas sa kawam mbind mi lu sell a ngi ñeel aji sax ji te mu mel ni mbindub torlu takkee ko buum gu baxam laal yoret ca kaw kaala ga mu féete kanam na tafu ci jëwu Aarona mu gàddoo ko mbooleem lu bànni Israël mooy bu ñuy may beral seen saraxi sellal na nekk faw ca jëwam bu dee taxaw fi sama kanam ndax man aji sax ji ma nangul leen. gannaaw loolu mbubb mu gudd ma nga ko ràbbal wëñ gu ëccu ba sew kaala ga itam di wëñ gu ëccu ba sew te laxsaay ga des koy ràbb ba mu rafet. doomi Aarona yu góor yi it sàkkal leen ay mbubb ay laxasaay ak kaala sàkkal lépp lu jëng te di teranga mu saraxalkat yelloo. yàlla suñu boroom tegaat ci di wax ak Muusa ba tey ne ko solal loolu sama ak Aarona mook ay doomam yu góor
sotti leen diwu pal jagleel leen boobu sas séddee ma leen ñuy samay saraxlekat mu tegaat ci ba tey ni sàkkal leen ay tuba yi njitlaay si wëñ gu ëccu ba sew ñu sàngee ko seeni cër li ko dalee ci ndigg li ba ci lupp yi na Aaron ak i doomam jiitloo loolu bu ñuy dugg ci xaymab ndaje mi ci bërëb bu sell fi dend ak saraxlukaay bi loolu mooy man nañu yóbbu seen bopp mbugal muy seen dee na Aarona ak askanam sartoo loolu ba faw kon mbokk yi suñu jukki bu tey bi mu ngi noonu ñu gis itamit ba tey yàlla di jox yont yàlla Mucc ay ndigal ak ay tegtal yu leer si ni nga xamante ne noonu la bëgg yére yi nga xam ne sarxalkat yi dañ ko war a sol noonu la bëgg yére yi mel ko mu jox leen ci ay ndigal ak ay tegtal yu leer naka lañ koy solee te mu nekk lu am solo jëm ci ñi nga xamante ni mooy waa kër Aarona yàlla tànn leen ngir ñu nekk ñi nga xamante ni ñoom ñooy féeteyoo lépp lu jëm ci këru yàlla googu lépp luñ fa war a def sarax yeeg lépp ñoom ñoo ko doon jiite kon mbokk yi ni ngeen ko déggee ku ci nekk ci yéen ak li nga xamante ni moo ko gën a soxal ku ci am ay laaj en tout cas suñu numéro ñu ngi noonu ngeen di gis mën ngeen ñu bind ci WhatsApp wala ngeen yónnee ñu message te bu ko defee dinañ leen indil ay leeral lu jëm ci li yàlla santaane digle ko digal ko waa bànni Israël te jaarale ko ci yonent yàlla Mucc kon di leen wax jërë ngeen jëf ci li ngeen saxoo di ñu topp di ñaan yàlla sàmm leen yàlla sàmmuñu yàlla barkeel leen te yàlla barkeel ñu yàlla defal ñu jàmm ci réew mi di leen jox dig daje lu yàggul dara ci beneen émission sunu yaakaar jërë ngeen jëf